xoolal bu baax imagine lii nii mooy réalité bi ñuy dund si 2026 bii nii ba ci Koundar Kama 13h nit force buntu këru jaamul dugg si bi daal di fay sàcc lépp loo xamante ne objet de valeur la lii ni ñuy dund jom Médine mu doon lu metti loolu da xëy dem liggéeyi wàcc ñoo fekk ñu dajji sa kër daal di fa jëm lépp lu fa nekk ñoo ngi cité kër góor gi ñaari samba boo yi ngeen di gis ni aniwaat dañoo forcé buntu kër gi comme ni ngeen ko gisee noonu ci image yi lii nii daf lay leen lu ñu préparé la te xam nañ bu baax kenn nekkul si biir kër gi moo waral ñu am seen deful benn ni nañu dem seetaane vidéo bi ngir def si jàngat mais balaa lu woon ñu ngi leen di ñaan kenn abonné wu ngeen like et vidéo bi ngeen partagé ko sur ce mën nañ dem. comme nañu ko gisandoo wéy mbir mi doy na waar trop te it métti na parce que nga tëj sa kër daal di dem jàpp nga ne say affaire ñoo ngi si en sécurité léegi yow tumuranke moo lay xaar lii nag dafa nekk loo xamante ne de plus en plus ñoo ngi koy gis si Sénégal yi taxaw na ji nii gars yi ils sont extrêmement bien organisés te xam nañ bu baax nañ ñoo opéré dañuy viser benn kër bu leneen ne li à benn heure précis kër bi kenn nekku fa ñu am seen plan bu ñu orchestré dajji buntu bi jël li fa nekk lépp comme aviseur valeur daal di dem mbir mi nag doy na waar trop mais yan mesures la ñu mën a mettre en place pour mën a génn si lii nii premier bi si njëkk mooy da leen renforcer seen buntu yi surtout porte principale bi da leen privilégier les portes en fer yoo xamante ne dañ ko renforcer loolu moo gën beneen bi si topp mu di bu leen négliger benn yoon di vérifier à chaque fois soo leen di génn que ne seen buntu yi wala seen palanteer yi tëju na pour sa gars yi à la moindre occasion dañuy fexe dans seen kaw beneen mesure bu ngeen mën a mettre en place mu di renforcer seen système de sécurité benn bi mu di ngeen installé ay système de caméra de surveillance yoo xam ne am détecteur de mouvement yooyu nag daf lay envoyer notification sa téléphone da nga koy connecté ak sa wifi comme quoi su détecté beneen ni rek di nga jot notification sa téléphone moom moo lay image bi capture d'écran bi nga gis ne am na kenn ku mu rete boobu di nga mën a intervenir rapidement beneen bi si topp aussi mooy entraide communautaire yéen feralee na seen i dëkkandoo ngeen mën am benn groupe WhatsApp boo xamante ne ñëpp fay nekk su amee kenn koo xamante ne dafa gis benn mouvement bu suspect wala comportement bu suspect dina ko mën a signaler si groupe bi comme ça ngeen mën a intervenir rapidement lii nag dafa nekk benn phénomène boo xamante ne ñu ngi koy gis de plus en plus te muy indi ay conséquences yu grave parce que imagine nga jël sa alal yëpp peut-être que sa biir kër daal di dem nga yaakaar ne mu ngi si en sécurité nit ñu jël lépp yóbbu nga war a recommencer à zéro doon na lu métti lool. vidéo bi li arrive à son terme j'espère que jàng ngeen si yéen ñëpp nuyu wante ba beneen sur 221 Dakar.